bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi woon ak yéen ci waxtaane mujjug sëriñ bi ak waajtaayam ba ni mu ñëwee fii ci Touba. amaloon nañ ci jataay bu njëkk ak jataayu ñaareel ñëw suñu jataayu ñetteel insha allahu taala. suñu jataay bu mujj ñi ngi yemoon ak yéen ci fi nga xamee ne fi la sëriñ bi jullee suba ci dimanche ji ba dellu siwaat ci biir kër gi. ñu waxoon ne fajarug dimanche googu ci la mujj dajeeg mbooloo mi ci jàkka ji ci lañ ko it mujj gisee bi ñu xëyee ci bisub dimanche bi sëriñ Cheikh Fatakko mi nga xam ne moo nekk ci kër gi te nga xam ne moo gënoon a jege sëriñ bi digaloon ko fu mu nekk mu di ko jege ngir saa yu ko soxlaa gis ko. wax ne ci subak dimanche jooju sëriñ bi woolu na ko jataay booba sax mel na ne mooy jataay bi mu mujj am ak sëriñ bi ndax ci suba googu dafa am ku ñuy wax sëriñ Ahmadou Niang xam nga kër sëriñ bi ni mu bindoo woon daanaka danga naan kees yi ay kër lañu kees goo ci dugg daanaka dangay mën a wax ne kër la da cee bari kees yoo xam ne boo ci duggee la ca war a nekk lépp daf fay nekk nga xam ne bu fi sëriñ bi nekkee ci mi aajowoo mën naa bañ a laaj muy jàll ci beneen barab ngir wuti ko fa. kees itam yooyu yëpp foo ci daan dem daan na am ndaa loo xam ne des cee def ndox taalibe yi di xëy di ko root. sëriñ Saïd Mbàkke ñi nga xam ne ñoom la jiite woon ñuy ay ndawam di ko jàppale ci ab liggéeyam ci sëriñ bi kañ ñu cay wax sëriñ Ahmadou Niang ci bisub dimanche boobu moom moo xëyoon di root di sotti si ci kees googu nga xam ne foofu la sëriñ bi nekk. bi mu ñëwee ba sotti nag bay dem ci li ko ku baax ki wooloo sëriñ Cheikh Fatakko ne ko wool ma seex moom sëriñ Ahmadou Niang moomu moo woo sëriñ Cheikh Fatakko ne ko wuyul sëriñ bi. sëriñ Cheikh Fatakko nee na bi ma egsee ci kër gi mu ko fekk maanaam kees gi mu ko fekk mooy gi nga xam ne fa la defoon fulkul masxuun ndax fulkul masxuun sëriñ bi da ko wut lu woon barab ñu defaral ko këru boppam defaral ko néegu boppam defaral ko lalu boppam defaloon ko itam jaafur yi nga xam ne ci lañuy faral di def kaamil yi bu ñu ko bindee ba pare. bi ko sëriñ bi woowee ci barab boobu ci la ko fekk bim ñëwee néeg bi dafa fekkoon mu am ñaari buntum ndeyjoor ak buntub càmmoñ maanaam daa am bunt bu féeteeg Saalum la suñ Cheikh Fatakko jublu ci siin Saalum mooy bunt bu féeteeg wetuk Saalum am bunt bu féeteeg gànnaar mooy néeg bi daal amutoon buntu penku ak buntu soowu waaye ñaari bunt yi mu am ndeyjoor la ak càmmoñ. suñ Cheikh Fatakko foofu la ko fekk bi mu ñëwee nag daa fekk sëriñ bi toog ci suuf daal di féeteeg bopp lal bi fekk néeg boo ci duggee ab lal fa nekk boo xam ne fulkul masxuun la ca tegoon nga xam ne fulkul masxuun boobu ci ni ko suñ Cheikh Fatakko nettilee ku ñu wax Abdul Qadir la sëriñ bi defarloo woon néeg bi muy néeg boobu nga xam ne ci la fekk sëriñ bi mu toog moom suñ Cheikh Fatakko bii moom la defarloo woon lal bi muy lal boobu nga xam ne ci lañu teg fulkul masxuun bi. saa xewar taal moom la defarloo woon gaal gi nga xam ne ci lañ ko dugal ku ñu wax suñ Modou Gueye moom la defarloo woon jaafur bi. suñ Cheikh Fatakko noonu la ko nettilee nee na bi mu noppee dafa wax Abdul Qadir ne ko takkal koom néeg mooy téere bi nañ ko wutal néegu boppam. daa di wax Cheikh Fatakko ne ko Cheikh wutal ko lal yow mi dàq ñëpp lal saa xewar na ko wutal kër moom mi dàq ñëpp kër moo duggee na ko wutal jaafur moom mi dàq ñëpp jaafur suñ Cheikh Fatakko daa ciy teg ne ñoo booba jamono
sëñ bi yooyu muy liggéey lu ci ne am na ko ko man koo xam ne nam ko mënee amu ca moroom ba sëñ bi sax xam ko ci ñoom moo tax mu ne ko yow mi dàq ñëpp lal wutal ko lal saa xewer mi dàq ñëpp kër wutal ko kër moo liggéey mi dàq ñëpp ak jaafur yi ñu dugal kaamil yi mu wutal ko ko nga xam ne sëriñ bi foofu la tegoon fulkul masxoon ci fonkeel néegu boppam la ko wutal boo xam ne ni téere bi rek ko tax a jóg wutal ko lalu boppam boo xam ne Seex Fataa ko mi moo ko daaj ndax booba liggéeyam la te mën na ko saa xewar daaj gaal ga nga xam ne ca lañ ko def loolu la jiblu ci wutal ko kër sëñ moo duggee nag def jaafuri bi nga xam ne ci lañ ko dugaloon suñ Seex Fataa ko nee na ci néeg boobu ci laa ko fekk ci yooru dimanche bi kon jóge nañ ci gaaw bi ñu ngi ci dimanche ji ci suba gi ci yoor bi nga xamee ne suñu Ahmadu Ñaŋ woo na ko ne ko wuyul sëriñ bi bi mu ñëwee foofu fi la fekk sëriñ bi ci néeg boobu sëriñ bi toog ci suuf ci ruum bi daal di féeteeg bopp lal bi fulkul maçon nekk ci kaw lal bi sëriñ bi toog ci suuf ci wet gi féeteeg bopp lal bi bi mu ñëwee mu ne ko waxal sëriñ Aafiya ne ko muy jiite waxtu julli juróomi ba bañuy egg ci gàmmu ga sëriñ Aafiya moom la sëriñ bi jox ndigal mu jiite julli yi waxtu julli juróomi ba bañuy egg ci gàmmu ga loolu la wax suñ Seex Fataa ko ngir mu jottali ko loolu nag du yoon wu njëkk ci mu jiite loo ko ba su masaan am ngànt da koy jox ndigal ci mu jiite ndax lu jiitu lii ay juróom-ñetti weer ca ginnaaw rek defoon na xalwatu boo xam ne booba sëriñ Aafiya mi itam la joxoon ndigal ngir mu wéyal waxtu julli juróom yi di ko jiite xalwatu boobu la mujj a def nekkoon xalwatu bu yàgg taxawoon a yéeme lool ci zaahir sëriñ Seex Fataa ko nettali na xalwatu ba ak la ca aju yépp ndax moom moo fa nekkoon doonoon bëkk néeg bi ko gënoon a jege comme ni ma ko waxee woon nga xam ne bu dee lu aju ci aw ñam war a egsi ci sëriñ bi sax moo ko daan toppatoo ci moom lay jaar ngir egsi ci sëriñ bi te suñ Seex Fataa ko mi ngi nettali xalwatu boobu nga xam ne sëriñ bi néeg bi mu ko defee benn romb jaan rek moo nekk ci néeg bi néeg boo ci duggee amul lal amul ay matelas amul fu nooy fooy wéeroog yooyu benn romb jaan rek te romb jaan ñi ko xam ngeen ko basang la goo xam ne sax nooyut day wow am ay womb ci wet gi benn romb jaan googu moo nekk ci néeg bi sëriñ bi def fa xalwatu bu yàgg bu metti waaw noonu moo ko nettalee gis nga bi sëriñ bi ne ba toll ci ay fan ci la ko laaj ne ko ñaata fan lañ amagun ci biir moom suñ Seex Fataa ko bii mu wax ko ne ko amagun nga fi juróom-ñeenti fan sëñ bi ne ko waaw moom day gis nga ko de tey day lu dul ndox rek day waaw lu dul ndox rek day nga xam ne sëñ bi foofa la yam ci net ci wax ji sëriñ Seex Fataa ko it foofa la yam ci net liggéey waaye moom xam na li sëriñ bi jiblu ci loolu mu wax ne lu dul ndox rek day ndax nee na man bu fa aw ñam di dugg maa ko fay dugal te juróom-ñeenti fan yooyu yëpp dugaluma faw ñam kon xam naa ne lim bëgg a wax mooy juróom-ñeenti fan yooyu yëpp ñam duggul ci gémmiñam ndox rek la fi mën a jëfandikoo ndax bu fa lekk di dugg maa ko fay dugal te dugaluma ko fa ndax laaju ko koy itam moo tax mu ne ko bi mu ko laajee ñaata fan laa fi am mu ne ko am nga fi juróom-ñeenti fan mu ne ko waaw moom day gis nga ko de te lu dul ndox rek day mooy lu dul ndox rek de jëfandikoo wuñ ko fa boo amee dégg-dégg loolu nga cay jëlee waaw xalwatu boobu nag bi mu amee li ma indi foofu maa ngi doon wax maanaam ni ci xalwatu boobu itam joxe woon na ndigal sëriñ Aafiya di ko wutu ci julli yi waaw kay moo tax ci jamono bii nga xam ne sëriñ bi mi ngi nekk ci waajtaay woowaat sëñ Seex Fataa ko ne ko waxal sëñ Aafiya ne ko bu julli jotatee muy jiite mbooloo mi bañ egg ca gàmmu ga sëñ Seex Fataa ko moom lim foog mooy sëñ bi xañ na daa jëmaat ci bëgg a fatu waaye xelam mënta xalaat ne sëñ bi daa nekk ci waajtaayu dem moom daa jàpp ne rek sëñ bi xañ na daa nar a fatuwaat moo tax mu koy batale ci sëriñ Aafiya ngir muy jiite fekk boobu sëriñ bi matal na ci wàllu dem ci jàkka ja mi ngi ci waajtaay sëñ Seex Fataa ku nee na moom la sëriñ bi mujj a waxal te kàddu yi mujj a wax ak moom foofu
mooy yónni googu mu ko yónni ci sëriñ Aafiya ngir mu koy wuuti ci julli gi. nee na man tam kàddu yi ma mujj wax ak sëriñ bi te maa mujj wax ak sëriñ bi mooy wax ka ma ko wax ne ko soxna Awa Sarr dafa tawat may ko saafara. neen loolu mooy kàddu yi ma mujj wax ak sëriñ bi. ba sëriñ bi ñaanee tifli ca ñaan nga jox ko it waxaatut nee na kon moom moo mujj ci jëflanteeg moom la sëriñ bi mujj a waxal moom it moo mujj wax ak sëriñ bi. te loolu mi ngi am ci yoor-yooru dimanche ji ndax nee na bi muy jóg di dem mi ngi gis sëriñ bi jóg moom it di julli yoor-yoor kon waxtu woowu ci la jóge ngir dem ci ndigal loolu ko sëriñ bi jox. dimanche jooju nag suñ Cheikh Fatak ko nee na la des ca bis ba muy bëccëg gaag ngoon nga lépp yendu nañ ba ngoon moom gisewaatut ak sëriñ bi xamul tam ci moom dara. waaye dimanche jooju bi ñu fanaanee ba xëy suba ci suba gi di bisub altini di altini te altini jooju ci yoor-yoor bi ci la sëriñ bi dëkkaale ji ak boroom subhaanahu wa taala. waaye ci suba ak altini jooju ci la sëriñ bi bàyyikoo ci kees yi féete sowu daal di ñëw ci kees googu féete penku te moom mooy fi nga xam ne fi lañ ko fekk nga xam ne foofa la dajeeg boroom. loolu lay ko xamle mooy suñ Cheikh Fatak ko daa wax ne ci suba gi suñ Ibnu Amar ñëw na di root ci teen boobu. duggee ci teen bi ngir root fekk yoon wi muy jaar ngir dugg foofu kees gi teen bi nekk am mbedd la moo xam ne bunt bi ngay jaare ngir dugg ci keesu teen bi daa jàkkaarloo waat ak beneen bunt bi daa féete sow bi féete penku def aw yoon. sëriñ bi kër gi noonu la bindoo kër gi dafa rëy noonu waaye ci biir dafa nekk ay kees maanaam nekk ay kër daal ci biir te léeg-léeg da ci am yoo xam ne ay mbedd day dox seen diggante. kër ga miin nañu ko ndax fa lañu nekkoon bi ñu nekkee njaareem di jàng ca biir kër ga lañu féete woon. noonu la barab bi bindoo nga xam ne am mbedd la moo xam ne buntu daa féete penku buntu féete sow bi féete penku bi nag jëm ci teen bi. Sëñ Ibnu Amar bi mu ñëwee nag dem ci teen bi ngir root fi mu jaar bi muy dem ci teen bi mu rootee bay wàññiku dafa seetlu ne tànki sëriñ bi génne na ci sow bi dugg ci kees googu jëm ci penku bi. ñoom xàmme woon nañu tànki sëriñ bi fi muy jaar te xam nañ ne kër gi barab boobu foofu moom rek moo fa nekk. moo tax Sëñ Ibnu Amar bi mu gisee tànki sëriñ bi jóge ci keesi sow gi daal di jàll ci penku bi woona Sëñ Cheikh Fatak ko daal ko koy wan ànd ak moom ba tiim tànk bi wan ko mu gis ne tànk yi génn ci kees yi féete woon sow ba dugg ci kees gi féete penku. Sëñ Cheikh Fatak ko daal di xame ci loolu ne kon sëriñ baa ngi ci kees googu. Sëñ Ibnu Amar door a dellu ci liggéeyam. Sëñ Ibnu Amar moomu dafa mook Cheikh Fall Xattaaba dañoo bokk ci ñi nga xam ne bi sëriñ bi tëjee bunti kër yi ba bàyyi woon fa benn bunt muy buntub Cheikh Fatak ko bii ñooñu dafa bokk ci ñi ko joxoon ñu féete ak moom. dañoo nekkoon ci loxo yi Sëñ Maxtaar Silla waaye newoon naa la ci at mu mujj bi sëriñ bi tëjee bunt yi gone yi nekkoon ak Cheikh Maxtaar Silla sëriñ bi da leen a yabaloon ci Cheikh Fatak ko ñu ànd ak moom it jàppale ko ci wet gi mu nekk ngir mu bañ cee néew doole. xalwatu boobu ma doon wax léegi ci ginnaaw itam Sëñ Cheikh Fall Xattaaba ak Sëñ Ibnu Amar mi ak Sëñ Cheikh Fatak ko bi ñoom daanaka ñoo fare woon ci sëriñ bi. xal yañ ko daan boyalal ci biir mu daan ko jaaroo taal boobu ak leefaay gi niñ ko daan uppi ci biir néeg bi dañ ko xam naa loolu ma leeral ko day jafe ndax loolu mag ñi ñoom ñoo koy xam ak ña fekkoon yooyu jamono waaye saaru uppukaay lay doon boo xam ne niñ koy liggéeyee yow mi xëcc buum gi ngir mu koy upp moom ci sëriñ bi ci biir yow ci bitti ngay nekk waaye nag buum gi niñ koy xëcc ak di ko bàyyi muy dellu
ànd naag leefaay gi niñ ko liggéeyee ci biir mu mën di ëpp sëriñ bi fi mu toog ndax fi mu doon defee xalwatu bi baraag boobu tàng na te doy na waar ni ngeen ko xamee léegi xam nga foo am juróom-ñeenti fan te aw ñam fekku la fa waaye li sëñ bi mënutoon a ñàkk foofu doon ko deflu rek mooy taal biñ koy taalal boyalal ci guddi gi bu guddigee ngir ittiwoo gi muy ittiwoo taal bi bu dee ci bëcc gi dem day ittiwoo leefaay gi ngir ñu koy upp booba suñ Cheikh Abdul Xattaab mi ak suñ Ibnu Amar mook suñ Cheikh Fattako ñoo fare woon loolu boo dégloo suñ Cheikh Fattako mi ngi ko ciy leeral di xalwatu bu yéeme ay mbir feeñ ca lool sax ndax dégg nga loolu mu ci nettali ci sëriñ Mbàkke Juuf mi nga xam ne woolu woon na ko ak bu mu ñëwee kam fa fekk te ginnaaw bi sëriñ bi di ko laaj naan ko ndax xam nga kam fa fekkoon kumu mu ne ko déedéet mu ne ko Sayyidina Jibril la daf ma faa wuutu woon ak la nga xam ne loolu la wax soxna Faatimi waajuru suñ Cheikh Fattako ba mu génnee yooyu yëpp di ay mbir yu kiimaane nga xam ne kon noonu la demee maanaam ñi ngi ci bisub altine bi loolu ma doon leeralaat lu aju ci xalwatu ba li ma doon tudd sëñ Ibnu Amar moo ci delloo ci sama xel rek waaye ñi ngi woon daal ci altine yi gis nañu daal ci altine ji moom ci suba gi sëriñ bi bàyyeekoo na ci kees yi féete sow dem ci penku bi li ko xamle itam ni ma ko waxe woon rek sëñ Ibnu Amar moo gis ne fi mu jaaroon moom ci ay tànkam bi muy dugg ci kees gi teen bi nekk gis na tànk sëriñ bi jaaraat ci kaw ay tànkam jàll mu xam ne jaar gi fi sëriñ bi jaar yàggut léegi la booba jamonoy nawet lañu nekk te kër sëriñ bi noonu mu bindoo ak suuf si ni mu nooyee boo jógee sa tànk ci bàq bi rek day nuur maanaam ndëggu yi day feeñ foo jaar rek trace bi day yomb xàmme loolu moo tax suñu Ibnu Amar bi mu wàññi ko moom gis na ne ci diggante bi mu duggee ci kees gi rek sëriñ bi jaar na ci kaw ay tànkam maanaam tànki sëriñ bi jaar na ci kaw tànk yi suñu Ibnu Amar mu gis ne tànk yu bees la xam ne léegi la sëriñ bi jaar fii ci la ko waxee suñ Cheikh Fattako woo ko wan ko ba mu gis ko mu xam ne kon sëriñ bi génn na fii ci sow bi dugg ci kees yi ci penku bi moo tax suñ Cheikh Fattako sax mi ngi wax ne suñ gisutoon tànk yooyu duñ mën a xam ne sëriñ baa ngi ci kees yooyu ndax foofa dafa daan gëj duñ ko fa foog daan toog lu yàgg te du fa nekk looloo tax waaye nag loolu mu leen xamal ne mi ngi ci biir kees googu suñ Cheikh Fattako nag ci la daal di moom itam jege si ci kees googu ndax li ko sëriñ bi santoon mooy fu mu nekk rek mu jege ko ba su ko soxlaa rek mu jàppandi xam nga lal boobu ñu tegoon fulkul masoon tam waxoon ne moom moo ko liggéey moom la ko sëriñ bi liggéeyloo woon daa waxoon ne ba liggéey ba pare da ko waxoon ne ko santatuñ la deflootuñ la dara lu dul ngay jege ba saa yuñ la soxlaa rek mu jàppandi moo tax bi mu xamee ne nag sëriñ bi mi ngi ci kees googu daal di nekk ci wetu kees gi rek ngir bëgg saabu suñ bi yëgloo rek mu mën a egg ci moom moo tax bisu altini boobu te nga xam ne ci la mbir yi xewee moom suñ Cheikh Fattako foofa rek la ko nekk waaye nekk na fa ba yendu ba ngoon sëriñ bi yëgluwul dégg ko fenn ba guddi sax altine ji ba ci guddi ga sax taxul mu dégg sëriñ bi yëglu fenn déggul benn yëngatuum bi mu demee ba guddi nag moom ba mu toll ci war a tëdd nag dafa dàkk nee na buntu kees gi daal ciy tëdd waaw fi sëriñ bi war a génne suy génn nee na moom daa galañ bunt bi tëdd ci nga xam ne bu sëriñ bi ubbee bunt bi moom faaw mu yëg ko nee na sax bunt bi moom biir lay ubbi ko waaye bu sëriñ bi ubbee bunt bi day yem ci moom nga xam ne dana ko yee ci tànkam nee na noonu laa def damaa galañu sës ci bunt bi loo xam ne bàyyilu ma ko fu mën a jaar te duma ko yëg loolu mi ngi doon suuraale rek bu ko sëriñ bi soxlaa mu jàppandi waaye nee na guddi googu fanaan naa foofu ba bët set te ba tey rek dégguma yëngu sëriñ bi fenn te fekk booba altine joojee lay xew ca yoor ba ca la xewe
loolu mooy liñ gën a saxal ndax sëriñ bi man teguma ci sama bët waaye lu ma gëm la ñu ne ci man kataba yooyu ma daan faral di bind na ci ne jëmm ji bind mbind mii mi ngi làqu ci bisub altine ci ginnaaw bu jullee yor kon day mel ne moom xibaaroon na bu yàgg bis bi muy faatu ak waxtu bi mu faatu ci xamal gu ko sun borom xamal subhanahu wa taala moom sëñ Cheikh nag bi mu xëyee ci talaata jooju nag te xamaatul ci sëriñ bi dara déggul benn yëngutoom xaw naa mel ni luy tàmbaleem as njaaxle ci sëriñ bi ndax ni mu ko jegee woon ak fi mu ko féete yi mu ko daan def loo daawul am diir bu toll noonu léeg-léeg te yëgluwul ci moom talaata jooju itam ca la fa Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëwee ci ginnaaw tisbaar ci diggante tisbaar ak tàkkusaan bu ko defee moom Cheikh Mouhamadul Moustapha nag nan la yëga mbir yi ak fan la ko fekk ak fi mu jaar ba egsi ak bi mu egsee itam ni mu jëflanteeg sëriñ bi ba mën koo andi ci dëkk bi loolu itam kon ci lañ war a jëm moom Cheikh Mouhamadul Moustapha man ngaa wax ne ay yëg-yëgam man mi ngi tàmbalee ci samedi ja jàpp dimanche ndax booba mi ngi ko fekk Kayel Touba Kayel dëkk la boo xam ne moo ko sañcoon ci ndigalul Sayxul Xadim ginnaaw bi nekkoon na ci kilifteefuk sëriñ Mbàkke Madina jamono yi sëriñ Cheikh Mbàkke Madina moo ko yilif na ko yàlla dolli tawfeex dëkk boobu ca waxtu suba la xëy daal di génn ci yéen bi nga xam ne da ci daan toog ab yéen suñ ko waxee néeg lay doon boo xam ne dañuy defar li ci kaw waaye pegg yi dara du ko wër nga xam ne day xaw a nuru am mbaar waaye nag moom ñaari wet yi nga xam ne ngelaw li da ciy upp muy wetu gànnaar wetu saalum gi yooyu dafa am sàkket waaye wetu penk yi moom ak wetu sowu bi amul dara bu xëyee ci la daan toog nit ñi ñëw di nuyoo si ak ñiy siyaare si waxtu woo mu fa toog ci suba gi nag foofa fi la njëkk a jote message boo xam ne mi ngi koy xamal lu jëm ci mbirum sëriñ bi mu toogee ci yéen boobu ba yàgg mu ne tekk ab diir ba yàgg mu daal ne bërët jóg daal di wan piliyaan bi ginnaaw jéggi génn jàll ci biir kër gi jàll ca tokkóor ba ci kees gi ci ginnaaw foofu nekk na fa ab diir ba ko ñu wax sëriñ Mor Jàndam Jóob xaj na jombul moom li sëriñ bi def jaaxal na ko moom moo ko fekk ca kees googa daal di ñëw ba jege ko sëriñ bi ne ko Mor mu ne ko Mbàkke mu ne ko man de dama am ak jaaxle mu ne ko Mbàkke loolu la war a jaaxal mu ne ko bi ma toogee foofu ci yéen bi léegi day dafa am lu wax ak man te loolu day lu ma mas a wax rek dëgg la te nee na ma bu sa ñeen fukki at matee day dootu am kilifa ci kaw suuf te man fii ñu tolloo sama ñeen fukki at tegal na boobu sëñ Moodu ñeen fukki atam tegal na aslëf bu mu tut fukki fan it dana ko jege ndax ci fani weeru muharram yi ci njëlbeen yi la juddoon la gane woon jamono te muharram boobu bi mu dellusee ci at moomu ci la matal ñeen fukki at kon da ngay gis ne liy toftal ci tam xarit bi ak bis ba mu juddoo te bis boobu ci samedi jooju ñu ngi tolloon ci fukki fan ak juróom benn waaw te nee na ko am naa ñeen fukki at yoo xam ne lu mu gàtt gàtt tegal na ayu bis waaw bu fekkee jàpp nga fan yim juddoon ci tam xarit wi loo ca dolli rek ci ay bis mooy tolloog bis boobu mu wax ne ñeen fukki atam mat na ba tegal te li wax ak moom daf ko ne bu sa ñeen fukki at matee moom amul doo am kilifa ci kaw suuf mu ne ko te li ma ci jaaxal sëriñ bi mi ngi fi maanaam ku baax ki mi ngi jaareem mi ngi dund loolu nag moo ko jaaxal waaw waaye tiwul daa wàññi ko waat àndaat ak moom ñëwaat toog fi mu toogoon soññ mbooloo ma fa nekk dénk leen
door a wax ne day jóg jàll wetu Tuuba waaye dana fa dellu siwaat ndax boobu mënut a toog fenn ndax li muy yëg xam na ne mos am na lu xew ndax bu dul dara it sëriñ bi joxoon na ko rendez-vous ne ko buñ duggee Muharram na nga fi dellu si dama lay soxla kon ñaar yooyu bu dajee ci moom rek faaw mu am yëg-yëg ci ne am na lu xew foofu itam la ñuy teg suñ baaraam buñ dellu siwaatee topp ko ak yéen incha allah jërë ngeen jëf